yan mooy sarti wérug kon maa hiya shuruutu sixati salaati yan ñooy sart yi tax julli wér léegi daal di wér shuruutu sixati salaati sarti wérug julli xamsatun juróom la sart yi nga xam ne ñooy tax julli gi baax nee na yooyu juróomi sart la neex na ah Mohamed neex na dégg nga sart yi tax julli gi wér juróom la at tahaaratu ba ca njëkk mooy ak laab minal xadasi ci am toj waaw sart yi tax julli gi baax ba ca njëkk mooy nga laab ci am toj bu la jàpp waree nga jàpp bu la sangu faratee waree nga sangu bu la tiim waree nga tiim loolu daal bala ca war moom def nga ko loolu kon laab nga ci am toj tahaaratul badani ak laabug yaram wa saw bi ak yére wal makaani ak bërëb mooy place bi minan najaasaati ci ay sobe ñaareel bi mooy saw yaram na laab sa yére yi ngay sol di julli na laab sa place bi ngay taxaw pour julli na laab ci sobe ñoom kenn taxu ci sobe kenn amu ci sobe daa loolu mooy waaw papam jeex na loolu mooy tahaara al xabas nga laab ci xabas sutural awrati ak sutural awra sutural awra mooy nga sol loo xam ne dana muur sa awra ba tey loolu mënta ñàkk bokk na ci sart yi tax julli gi baax duxulu waxti salaati ak tàbbi waxtu julli wi papam jeex na papam dugg waxtu julli wi mooy bi ngay julli na fekk waxtu julli wi jot par exemple actuellement ni nga xam ne gée moo jot bu ma ñëwoon ne damay julli suba dégg nga wala tisbaari suba ñëwagul léegi mais léegi damay jiital waaw suba daal ñëwagul waaye xaaral daal ma julli dégg nga 5 prières yëpp nga xam ne bu subaa man damay yendoo nelaw amul problème voilà wala suba daal damay tukki dégg nga julli yi ma war a julli yëpp naa ko julli tey bu ko defee loolu baaxul du baax parce que julli gi waragu la waaw julli bala laa war day fekk mu jot waaw lu la waragul naka nga koy defee kon boo ko jullee it du wérut baaxul waaw par exemple tey boo dee woon tey yàlla du la laaj julli yi nga waroon a julli suba kooku waragu la de bu yàlla du la ko laaj julli yi nga waroon julli démb kay la lay laaj ndax julli nga ko wala julli ko istiqbaalul xiblati ak jublu xibla sart ba ca mujj mooy nga jublu xibla waaw fa wallu wujuhakum satral masjidil haram jublu xibla papam jeex na julli xibla moom dafa bokk ci sart yi tax julli wér kon yooyu sart mooy tax julli wér ba ci njëkk mooy laab ci xadas ñaareel ba mooy laab ci xabas bu ñu waxee laab ci xadas mooy jàpp wala sangu farata wala tiim bu ñu waxee laab ci xabas mooy sa yaram laab sa yére yi ngay sol laab sa place bi ngay jullee mu daal di laab bu ñetteel ba mooy suturaal awra ñeenteel ba mooy dugg waxtu wi juróomeel ba mooy jublu xibla am na sax ñu cay yokk baneen waaye loolu yaakaar naa asmaa bi bee ñu doon leeral wax na ko mooy bàyyi ay wax wala ay jëf yu bari te bokku ci julli gi ala man ci kaw kan tajibu lay war asalaatu julli kan la war ala man tajibu salaa dégg nga tàngul daa tàng julli kan la war tajibu dana war asalaatu julli ala kulli muslimin ci bépp jullit baalixin bu aji kàllafe aaxilin ko aji xellu nee na wa ala kulli muslimatin ak ci bépp jullit bu jigéen it kasaalika ni ko noonu la nee na julli moom dafay war ci bépp jullit boo xam ne nekk na mu kàllaf ba pare am na xel bépp jullit boo xam ne mu kàllaf nga ba pare am xel nee na kooku julli war na la moo xam góor nga moo xam jigéen nga julli kon dafay war ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen ci kaw ne ab jullit nga muy benn ñaareel ba ngay ko am xel ñetteel ba nga nekk mu kàllaf kon boo nekkul jullit moom yaa xam bu dee ne ab jullit nga waaye amoo xel comme ab dof kooku dara waru ko wala
ab jullit nga waaye da ngay xale nekku goo ku majeur ba tey mën ngaa julli mais julli waru la ndax nekkul lu la war moo tax sax wa ala wali sabi war na kilifa xale bi an yamurahu mu digal ko bis salaati julli li 7 sinina ñeel juróom-ñaari at kon sax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle woon mooy seen doom yi xale yi bu ñu amee juróom-ñaari at nañ leen digal ñuy julli waaw kon loolu yow mi nga xam ne yaay kilifa xale bi mooy benn ngay waajuram bu ko yor wala ngay maanaa yow mi koy jàngal dégg nga boo amee juróom-ñaari at wala yow mi ko yor daal nga xam ne yaay kilifaam maanaa boo amee juróom-ñaari at nee na nga koy digal muy julli bu nangoo julli baax na bu nanguwut julli it mais deg ko digal daal di ko booy julli ngay fexe muy julli comme yow di ànd ak yow ak yu demee noonu kon yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu incha allah bu ko defee leçon bi